mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangomar waaye ci bés boobu mbokki Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokki ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Gare Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 euros entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 25 000 francs loge officielle 50 000 francs sponsor leader mu ne 1xBet les Alip chocolat Dilia la RTS huile Kadi boisson King Café dibiterie Uba restaurant Lukalo la Lonase kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025 ñu jëm arène nationale ñu ànd ci nag ak Gaston Production. asalaamaaleykum mbokku internetu Ndemene TV mbokk yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane bu baax a baax di leen baal àq di leen baalu àq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal mbokk yi ñu ngi ci weer wi nga xamante ni mooy sahru Ramadan tàmbali woon nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañu yàlla may ñu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ ci jaamu yàlla suñu borom yàlla nañu ko yàlla nangul bu ñu ko nangulee mu fuulal ñu ko tas ko ci umma islamique yëpp mbokk yi lépp bépp rëq-rëq buñ ci def ñu ngi koy jéggalu suñu borom xam ne doomu aadama moo matadi mbokk yi li des ci koor gi maanaam mën nañ ne bareetul yàlla nañu yàlla may ñu yeggaleeg jàmm ak salaam yàlla yokk xéwal yàlla defal ñu xéwal defal ko ñëpp nga xamante ni nii def ci poos ci dara ñu mën a am julli bu neex macha allah bégal njaboot gi mbokk yi tey nag ñu ngi fii seet si benn kilifa gu ngeen miin parce que bu ñu xoolee digganteem ak site bi di Ndemene TV samedi ak dimanche la bis doxu ci muy Serigne Touba xéwal borom xéwal gi moom yàlla dafa def Ndemene TV mooy sitam gis ngeen ko ci lu bari sëñ bi nag ñu seet si ko mbokk yi bëgg a waxtaan ak moom ndax incha allah rabi buñ korité ba pare dañuy jublu ci benn combat journée bu neex Gaston Production Makan Mbeng avec son frère Abdoulaye Ndiaye ñoo woote le 4 avril fii ci arène nationale mbokk yi diggante ki nga xamante ni nii mooy Lac de Guiers 2 ak Ada Fass borom Ndakaaru mbokk yi journée boobu ku mel ni Prince Ndiago war na ci bëre Modou Anta bu Thiès ku mel ni Laurent Ndiago war ci bëre ki nga xamante ni mooy Cikri Thiacho am na kalaaf bu fa taxaw Garga 2 fa daje ak Ndiaga Dollé ñàkk jariñu war fa daje ki nga xamante ni mooy Petit Niang ak yeneen combat mbokk yi ñu seet ci sëñ bi muy koo xamante ne ni nag ci combat miin na ko ndax am na journée yu bëri weesu nañ fi lim ñu wax ci combat yi noonu la demee ñu gis ko yañ doon vaar moom bokk ci yàlla suturaal na ko làmb da koo mën parce que sëriñ la yàlla may na ko xam-xam day gis te nag amateur làmb la day seetaan làmb day topp làmb moo tax lépp lu mu ciy wax gars yi moytu leen ko lépp lu mu ci wax bàyyi leen ko xel mbokk nag balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyoo ñu soog a xuus nag ci journée boobu wax faram-fàccee làmb yi ci nekk sëñ Touba xéwal maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. a'uuzu billahi samiil aliim min sharri shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi lazi allama bil allami allama al insana ma lam yahlam wa salaatu wa salaamu ala sayyidil wujudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokki Sénégal mbokki diaspora mbokki àdduna kenn ku ne fi nga nekk mën na naan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am na solo sëñ bi nuyoo bi am na solo ñu dugg ci comme ni may koy waxee lamb ji journée bi nga xamante ni Gaston Production moo woote le 4 avril fii si arène nationale ñu dem ci combat yooyu Ada Fass Lac de Guiers kii nga xamante ni mooy Prince Modou Anta Cikri Thiacho Laurent Ndiago sëñ bi loo gis ci combat boobu. waaw sëñ Babacar ñu ngi lay ziare di la kontaane bu baax a baax. lamb googu journée bu am solo la. di ziare Makan mi nga xam ne moo ko tëgg. di ko ñaanal yàlla may ko réussite totale. ndax du ma taay di ko wax samay source.
jàmbaar la nag ni ñu jàppale macha allah. dafa dara di ko booleeg ay wax. dëgg la fu bàyyam tegoon tànkam mi ngi fay teg tànkam. te si personnalité la koy liggéey si professionnel la koy liggéeyee. macha allah ko jar a jàppale ma makan. bis bii mu dugg. yàlla na si dugg bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin. dañ koy bàyyi xel mu yëg ko mu yëgut dañ koy ñaanal mu yëg ko mu yëgul ngir mu am réussite si lu muy somb. lu mu somb yàlla na ko daan. amiin moom makan. amiin amiin làmb googu nag làmb gu neex la làmb gi amul benn journée boo xam ni journée dàq na ko si làmb gi. waaw ba làmb amee ba léegi. amul benn journée makan li mu tëgg. amul lenn lu ko dàq. ku tardé làmb googu muy journée 4 avril. ku ko tardé tardé nga lu ne. nga ni ndax ku bëgg làmb gu neex. waaw demal seetaani journée boobu. ndax ñu mu booleel moo ñooy làmb. waaw. ndax soo xoolee seen génération muy Cikiri Caako. waaw ak Laurent Ndiago. waaw bokk na mbëri mujjee ñëw waate ñoo ci ëpp coow si xale yi. dëgg la mbër yu am coow. mbëri am coow la. waate làmb googu làmb gu neex la. waaw su nekkee wàllu fu mbëri taxawee nii. position bu ñu taxawee nii. ku gën a jekk wala ku gën a kii waaw. taxawee nii fu ñu taxawee nii. waaw waaw Laurent Ndiago moo gën a baax position. nii ba nii sëñ bi nag du waxantu du nekk day wax loo xam lu mu gis rek lay wax. waaw ndax làmb gi xool nañ ko. waaw su nekk wàllu position bu baax nii. waaw suñu bëri woon tey fi may waxee yow nii. tey la samedi. waaw la kañ. tey la samedi. tey la 29. tey la 29 waaw moo nekk nii le 29. le 29 waaw tey la samedi. waaw tey suñu bëri woon Laurent daan. sëñ bi looy wax nii yow. Laurent moo gën a féete kaw fi may waxee yow nii. ba tey bésum tey bii laa la wax. Laurent moo gën a féete moom laa mujjee xool. Laurent moo gën a féete. est-ce que mën na soppeeku fii ak boobu. làmb lu ne ndax làmb alalu jinne la affaire jinne la. affaire jinne la. mën ngaa jékku. waaw dem ba si biir ñu tourné làmb gi. ñu dëpp ko. waate yow miy jékku. am na sarax yoo xam ne soo ko defee rek mën ngaa dem ba protéger sa yow téye ko fi nga téye. mu bañ a du bougeeti. dëgg la mbër mën ngaa ne ko ñeex téye. téye raw xaam téye léppam téye ko. téye sa victoire. bañ dara poqati ko. waaw nekku da lay jékku rek yaa jékku rek nga bàyyee ko. da ngay protéger li nga yor. waaw ndax daam làmb goo xam ni làmb gi am na sarax. waaw saraxam di confirmer làmbam. waaw mooy dañee sarax yi su ko génnee kenn mënu kaa tee ndam. moom Laurent dañee sarax bi su ko génnee kenn mënu kaa tee ndam. est-ce que di xam na ko. wala dana ko xam incha allah dañ ko koy xamal. dañ may woo te suñ ma wooyee ma wax leen saraxam. buñ la wooyee yow nga wax. suñ ma wooyee sa combat bi ndax ñoom ay ñu ko sës ñëpp. xam naa leen moom mi xam na ma. dëgg la te dañ koy jàppale. waaw te am naa yaakaar dina ko génne moom. waaw da koy génne incha allah da koy génne. loolu am na solo sama loxo day nekk si moom. day nekk ci moom. waaw incha allah loolu am na solo. ki nga xamante ni mooy Garga 2 ak kii Ndiaga Dolé. Ndiaga Dolé foo ci toll. combat boobu xool nañ ko. waaw su nekk wàllu position bu baax. kii booy parcelle bi nu mu tuddee sax. Garga 2 moo gën a baax position. booy parcelle bi. waaw mooy Garga 2. Garga 2 moo gën a taxaw si wàllu musique si wàllu làmb ak lépp. ci làmb ak lépp. maanaam moo gën a jekk fi mu. moo gën a jekk si physique si entraînement. moo gën a jekk si moralement physiquement wàllu gàllaaj tamit moo gën a pare. mystiquement yëpp moo gën a pare waaw. Garga 2 loolu am na solo. ñu buñ dañuy pousse. ñàkk des na dem ci ñàkk jariñu. ak ki nga xamante ne mooy Petit Niang combat ba fu mu toll. Petit Niang ak ñàkk Petit Niang daa gën a pare ñàkk moom. dakaa njëkk a pare. nga ni Petit Niang dakaa njëkk a pare moom. daa njëkk a pare ñàkk jariñu. ñàkk waaw su nekk wàllu musique. waaw Petit Niang moo gën a fort. waaw si kaw mu xam saraxam. waaw sarax bi li ma wax ni Laurent. sarax yi bokkut. saraxu Laurent Ndiago. waaw ak saraxu kii. Petit Niang bokkut. saraxu Garga 2 bokkut ñoom ñett mbër yi ma tudd yii. seen sarax kenn bokkule sa sarax. mais képp koo xam ne génne nga sa dernier sarax sa victoire yaa ko moom. mais nan la ñu xamee ku xamul sa dernier sarax mooy képp ko woo sëñ bi. voilà mu wax la sa sarax. si numéro yooyu 78 409 08 08. 76 502 45 45. 78 409 08 08. 502 76 502 45 45. sëñ Touba xewal ku ko ci woo. mu wax la dernier sarax. waaw loolu am na sarax bi nga xam mooy confirmer sa mooy confirmer sa victoire. ba xam si kàttan yàlla kenn mënu laa tee am ndam. incha allah rabi. dëgg la loolu am na solo. léegi nag dañuy dem nag ci ñi nga xamante ni nag mooy ñaari daj dëpp yi nag. sëñ bi foofu faw ñu taxaw seetlu fa. kii nga xamante ni mooy Prince Ndiago bi. doomu ginnaaw raay bi bu jugee ñëpp jug. borom sëgg jàpp si gi mu jeex. ak ki nga xamante ni mooy Modou Anta. waaye Fall bi borom Thiès lay waree Medina Fall. combat boobu fu mu toll sëñ bi. xamoo combat boobu bokk na combat yi dàq si combat yi. waaw ndax Prince ba mu doon jël Modou Anta. fekkoon na Modou Anta parewul woon. waaw Modou Anta ay mbokkam yi yëpp doon koo waajal. mu dem waaja yi Prince kon ne ko combat bi day yomb si moom.
da koy nax. Prince. combat bi du yomb combat bu neex lay doon. na Modou Anta ay mbokkam waajal nan ko. ay mbokkam waajal nan ko moom Modou Anta. waajal nan ko si lépp nag. si préparation si kattan si lépp. waaj na combat bi. Prince tamit waaj na combat bi ay mbokkam bëgg nan ko. bu mu ko yombal te bu mu naagu. Prince moom Prince. ndam li fi ñu toll moo ko féete moo gën a féete moo féete kaw moom si wàllu ndam li. kan Prince. waaw ñaar laa koy wax. moom am na sarax bu mu war a génne moom Prince. Prince. avant ak après. su ne suba la. am na sarax bu mu war a génne jour lamb gi. si biir suñ duggee ba si biir gi dañuy sarax war na koo génne. war na génne ñaar. moom Prince ñaari sarax laa gis si moom. ñaar lu koy téye mu am ndam gu leer nañ. sarax moom ku koy conseillé leen da nga koy conseillé. raajtal say tànk sóoraal sa waay mu bal la takk la su la takku du la daan. dëgg la Modou Anta su takkut Prince du ko daan takk rek la ko mën a def daan takk rek. kon leen lan koy mën a wax nii pour jël tànkam lem ko sax mënu ko nooju ko sax mënu ko. mënu kaa nooju mënu kaa bësuloo leen la ko mën a def dafa bal ko rek tax ko dajale ko. te su ràccee toog ràcc tànk yi toog si tànkam du ko mën a kii foofu rek la ko mën a jaar ndamam su ko doon dem bay kii ndamam foofu la ko mën a jaar daw songu rek la ko mën a jaar lu dul songu mënu kaa daan waaw kon nag moom na xam am na combat moom Prince bu ko kenn yombal combat bi jël na déedéet combat dëgg la am ku koy yombal yaa ngi ko koy nax lenn mooy wax ni combat bi ñaari sarax yi su ko génnee kenn mënu kaa tee am ndam ñaari sarax yi mooy avant ak pendant maanaam la veille su ne suba la am na lu mu war a génne ak jour ji su ma wooyee moo ko sarax 78 409 08 ñu ko sës ñëpp xam nañ ma bu baax a baax ñëpp xam nañ ñoom ñëpp xam nañ 78 409 08 08 76 502 45 45 man du ma génneel benn bëgg man comme combat yi ma doon génneel mbëri sarax mooy combat Gris Bordeaux ak Zarko 9 combat yi ma fi wax nañ 9 combat jour boobu maa génne sama xaalis génne samay sarax ngir sama kaddu yu ma wax protéger sama kaddu waaw ñu ma fekk stade midi stade la ma fekk doon combat Gris Bordeaux ak Zarko midi stade la ma fekk li ma si ñàkk si combat bi ëpp na 75 000 dëgg la xam nga li ma wax nii damaa génne sama xaalis samay sarax léegi maa du génne ci benn mbër sarax dëgg la li ma wax gis daal li ma wax lu mel ni midi képp ñi ma wax ñii ñoo jekku am na sarax yoo xam ne suñ ko génnee ndax sarax day fànk li nga xam ñëwagul dëgg la ñëpp xam na loolu dëgg la waaw dëgg la léegi nag fi ñu toll suñ ko génnee si kàttan yaa seen ndam dana nga leer suñ ko génnewul seen ndam si leerul nga xam ñoom ñoo génnewul seen sarax c'est tout dëgg la waaw li ma gis daal ku ci bëgg ndam na la ñëw seet si mën ta ñëw seet nga digal ko sarax soo ma wooyee rek bés bu defee bés bu demee ba yàlla defal ko ndam muy soo ngeen loolu nu muy demee da ngeen di waxaale déedéet topp commencé dama naan génne say sarax ñu wax ko ba mu leer nañ waaw ci seen intérêt laa ko waxee soo amee ndam jox ma sama kii te di nga am ndam jox ma li ma wax ak yow dëgg la c'est tout maanaam duñ fay avant ndam ku ma wax ak yow moom ku ma xaf mbër ma si wor moom naa daan doo ko defati damay xam sa rawaxaan mbër ma si wor li may def sa awoo përëm laa koy def doo daanati mbër loolu moom jaratu wax moom amul leneen tamit mbër moo xam ne ma war moom mbër doo ko daanati ci kattan yàlla jeex na waaw loolu am na solo léegi daj dëpp bi Ada Fass Lac de Guiers numéro 2 Ada Fass rakka ñu na de sëñ bi Ada Fass dafa mel dañ koo déey ay sëñ bi combat koy nax nag de Ada Fass barke Seydina ma xaw ni nga koy nax déet waaye Ada Fass yow sëñ bi ni mu taxawaay bi mu taxaw fi mu toll nii déggoo lim la xanaa waaw sëñ bi du waxandu dëgg la man xama naa leen su nekkoon mbaalu jàppale waaw aw ma kenn si ñoom ñaar koo xam ne engagé naa la muy Ada Fass wala kii ñoom ñaar mosuma see toog ak kenn dëgg la da nga si dëggee njaaxaan naa ñaar dëgg la sëñ bi ñoom ñaar muy Ada Fass ak Lac de Guiers nii rek laa leen gisee nii ay esa rek laa leen gisee waaw li ma gis laay wax lépp doo gis loo waxut Ada Fass dañ koo déey ne ko gan gi dañ koy daan ay 4 appuis lañ ko wax Ada Fass mënu ta door kii sa waay mu daan dugal génn mu def 4 appuis te Lac de Guiers daa nekk mbër moo xam ne nekkul mbër muy fooyee làmb nekkul curox xëy daan wax daanu Lac de Guiers dëgg la pour Ada Fass xam ko moo ne ñu koy wax naan ko da ngay dem yombal ko dañ koy nax danoo yaakaar Ada Fass daa jékku Ada Fass jékkut démoo lu mu la wax nii sëñ bi sa Ada Fass ni muy waxee ni bu jekkul kañ la yàlla xam ne Ada Fass jékkut loolu yéeme na di sëñ bi su nekkee tey suñu bëroon Lac de Guiers daal déet waay bàyyi li ngay wax waaye sëñ bi nag yow it laa ilaaha te Lac de Guiers waaw am na ñetti sarax yu mu war a génne ñett Lac de Guiers su ne ginnaaw suba la waaw su desee 3 jours waaw su nekkee ajjuma la combat bi ajjuma la àjjuma àllarba alxames àjjuma waaw àllarba am na sarax bu war a génne
alxamis am na sarax mu war a génne. waaw àjjuma am na sarax mu war a génne. loolu su ko defee kenn mënu kaa tee am ndam. kan Lac de Guiers. Lac de Guiers incha allah ñetti sarax yi su ko génnee kenn mënu kaa tee am ndam. mercredi jeudi vendredi ñetti sarax yi. ñetti sarax yi. waaw te bu la contacté nga wax ko. te ñi may dégg sarax amul kenn ku may rayloo. rayloo ma kenn. rayloo ma nit bëy rayloo ma nit xar rayloo ma nit nag. saraxaloo nit ay pom. jaru ban pom. nan bàyyi pom yi nii te wax naa ko contre Ama Baldé bi combat ba gisoo fa ay pom. dëgg la nan wàññi sëriñ ñuy wax gars yi ay pom ak ay banaan nan ko wàññi waxuma bu kenn joxe pom waate 30-15 pom yi gis comme nun def seen mbër boobu mbëru kii bi parcelle bi dundaloo koy pom ba mu bëgg a dee mu dem pokalaa daan ko nan bàyyi pom yi bëri déggalum la wax nii nan indi gaalaaji làmb te bàyyi pom yi pom daanul mbër dëgg la pom daanul mbër mbër nan ko wàññi wax ma bu kenn joxe pom waaye pom yi nii dégg ay 30-15 pom ay 25 pom di sànni nit ñi ba ñu nekk ci tribune sax dañuy découragé woo nan doy na sara loolu mooy loolu mbër chaque jour wax ko lu koy daan du yóbbu stade bi tey bëri daanul mbër pour protéger wu la ak liggéey toj liggéey am na yoo xam soo ko sangoo lu nekk sa yaram day deñ am na loo xam soo ko sangoo day wàcce affaire cat ak làmmiñ pour yooyu la waaye luy daan mbër sauf la jat la course dëgg la sëñ bi nan nit ñi yeewu waaw léegi ma seetlu yow bu njëkk maanaam da nga daan jaar si digg bi ne di yooyu daan ñu dem bam yàgg nga ni waaw loolu faaw nga ñëwal ma ci xam nga lu war a lool ngay junj rek naan kii xam nga lu war a lool waaw xam nga lu war a lool dama am ay kilifa maa ne sant sama sang sëñ Abdou Karim Mbacke Balla man te sant baax a baax di sant sama buntu sëñ Abdou Karim muy jëwriñ Lamp Fall ak jëwriñ Balla Touré di sant sama sëriñ sama papa sama kilifa sama lépp sëñ Sidi Mbacke Alxuraan Mbacke Balla maa ngi lay ziyaare baax a baax di sant sama kilifa sëñ Xaas Mbacke di sant sëñ Fallou Lo Galas Gendel Kokki borom Nord Foire man dama am ay kilifa kilifa yi nag ñoo na ma depuis contre Balla Gaye Tapha Tine nga wax lu leer naññi Balla Gaye day duma Tapha Tine mu leer naññi combat Gris Bordeaux bi nga wax juróom-ñetti combat yi fa nekk yëpp kenn ku ne mbër booy daanee nan wax ba lamb soso ba léegi kan moo mës a engagé juróom-ñetti combat ni ki way daan nan ko wax ku ko wax ne ko tàppe si benn journée te ku weddi li may wax duggal sama site internet nga xool ko nga dugg sama compte TikTok nga wal nga xool sa réseaux sociaux yi kenn waxagu ko nga wax mu leer contre Ama Baldé bi Ama Baldé sawaay ma ne leen képp ki yaakaar jekk na jëkkut ne leen combat bi dana am kaaw nit ñi teg seen bët ragros ñu kaaw ko ma ne combat dana am 4 appuis dam am 4 appuis ma ne leen combat bi avant ak après dana am histoire bu rëy coowlu bu rëy deret dina fa tuuru gis ngeen ni mu fa demee ma ne leen may leen bonus ne leen ñang baala lay daan ñang baala daan xam nga lu mu wax nii léegi nag risque yooyu may defati di wax nit ñi di ma tàmbali di ma kii nekku nit ñi de kilifa yee tax waaye amul benn maara yu may xoppatal may daw dës li may def engagé naa ko ragaluma kenn tooñuma kenn man taalibe sëñ Abdou Karim laa aw ma leen lu may tiit du ma tooñ daal laay bañ waaye nag xamaa naa leen dama am kilifa amaana su may kilifa su ma dànkuntu woon combat bu dikk dama naan di way daan waaye instant bi may wax nii xaayaan ku dégg séeréer waaw li ma la wax mooy ñi ma leen tuddal ñii képp ku fi génne say sarax yi leer nañi kenn mun laa tee am ndam ndax li ma gis ñoom seen position moo gën a baax loolu am na solo loolu am na solo su nekkee wàllu Lac de Guiers moo gën a baax position Ada Fass junni yoon te fi may waxee yow nii si samedi tey gi nii su bëri woon nii tey Lac de Guiers daan ko bu ñu bëri woon tey Lac de Guiers daan ko te xamaa naa leen sarax Lac de Guiers su génnee sarax yi dana ñaaw loolu sa Ada Fass day ñaaw ci moom su génnee sarax yi benn dina ko dóor abonné wala mu dóor mu wàcc alors mun naka dóor yóbbu ko daan ko duma ko ba pare soo koo daan maanaam su génnee sarax yi du yem si daan kese mën naka duma ba pare soo kaa daan ba koy humilier billaahi wallaahi su génnee sarax yi humilier Ada Fass ngeen fàtte Ada Fass ay daw ba xet lay génnee stade man maa la wax lii loolu am na na génne sarax su génnee sarax da koy duma daan ko li ma la wax kay sëñ bi ko wax li ma la jàppal ñoom ñëpp ku si génne say sarax di nga duma daan li ma la limal nii te ñoom ñëpp ku la ci bëgg a contacter day def 78 409 08 08 502 76 502 45 soxla maa nag ñi nekk si wetam wala ki ma soxla mooy ndey mbili gi may wax muy dégg sarax yi may jël ma génn mbër mi laa sa soxla ma keneen waaw loolu na leer soo ma wooyee baax na soo neex soo ma wooyee benn su laajee nga fekk si ma su laajee ma def sama déplacement jël sama oto ñëw fekk si la fi nga nekk waaw waaye soxla ma benn suq wala benn booy ay conditions yi leer mu wax la lu leer kilifa laa du ma wax ak ay booy yoo xam mooy loolu kilifa yi laa
namuma dara nag. waaw macha allah loolu xam naa ci dara xam naa ci ku dara dégg samay kàddu nekkul sëriñ yi sonn wala ama problème dara namu mooy million sëñ bi namul million dëgg la pour ngeen xamee ko loolu xam naa ci dara waaw macha allah yàlla moo la def parce que wax naa ko ci début bi yàlla dafa def rek nga doon amateur avant dara yow da nga bëgg làmb da ngay dem di seetaani làmb di dagg sa billet yu cher toog di seetaan làmb yàlla moo la ci nattu làmb daal fa laay mën a taxawaatee ne kenn ay daan ñu def raw gàddu kon ñu tegalee niis raw gàddu maanaam raw gàddu mboolem ñi wax si làmb gi waxuma la booy débutant yi wax di sóob nii rek nekk si tug di rangal ni déedéet mboolem ñi nga xam ne wóor na ma ñii moom nangu nan ñoo man si làmb di wax si waxi làmb ñu def leen raw gàddu su combat amee kenn ku ne da ngay def sa liste indi doo wax benn combat 8 combat journée bu am 8 combat yëpp ngay wax indi sa liste ñu xool kan moo mën a ku mënu nan dafa raw gàddu dañu tegal niis teg niis teg jàppot ñene sëriñ yi tey dañoo bëgg a xool sëriñ yi man ku mënu nag fu ngas ba éliminé doo waxati si làmb déedéet yow pare nga ci làmb su boobaa jaar si digg bi rek soo ñëwee da nga indi sa liste indi sa fooy ñene indi sa fooy nga indi sa fooy doo ko wan kenn sa fooy dañ wax yow mi engagé yow mi promoteur yow ngay jox promoteur kii bi ñu dem yóbbu ko CNG waaw ku jël ndam li ñu jox la sa niis su boobaa billaay wallaay di nga bëri sëriñ yi roccee ko de nga ni yow su boobaa ko wax doo waxat ndaanaan yaa ngi fi nag de yow ndaanaan yaa ngi fi de ay sëñ Masila ak yooyu ñu ngi fi de bu ma tax ñu wax leen waaye ñi taxaw naan bu ma taxaw wax waaye non ndaanaan yaa ngi fi nag ay Masila ñaa yooyu ay sëñ Siise dañuy tàng ñu noonu gaay ay ndaanaan ñu ngi fi de ndaanaan yoo xam sax ñu yóbbu leen vaar nga naan am na ñoo xam ne dañuy jàpp combat Balla Gaye Modou Lo bi rek liñ si wax fi ñu toll liñ si wax ñëpp dégg nañ ko combat Balla Gaye Modou Lo su Modou Lo daanoo nangam lu ñu wax ko fi su Modou Lo daanee Balla Gaye fi ñu toll sa waay su Balla Gaye daanee Modou Lo ñu bàyyi ab lu ñu wax ko fi mu wax la waaye buñ wax ñu fàttaliku ñu waaw wala nit ñi dama fàtte walaay xale la bëgg dem ko yow taxaw naan sarax bu kii woon jël naa koog lu ne di yow gars yi dañuy xàññ di wax rek yow boy sëñ danoo am ay dar nopp ñu leen waxal problème yi mooy ba leen di tàntal daa am ñoo xam ne danoo am ay dar nopp yu leen waxal ñi leen taxaw naan di leen kii waate man soxlawu ma ay dar nopp yu may waxal man damaa ñëw wane ay preuve yu leer nañ ñuy teg seen bët Talibé Bamba bi soxlawut ay dar ñopp yu koy waxal daa wane lu leer nañi ku ma da ngay wane lu leer nañi nañu dafa tegal jappot sëñ bi daa deful si daray hasard jackpot bi daal yow pare nga yow nañu tegal nañu tegal nu koy waxee miis nañu tegal miis génn lu mat juróom-ñetti sëriñ ñu ne ñoo man laa la ñu teg leen kenn ku ne indi sa fooy combat bu ne am ñu ne 8 combat yii sëriñ bu ne programme a nekk nii ñu teg suñ paree teg ñu xool kan mooy génne résultat bi ku jël dara raw gàddu gi te yow défier nga fa ragaloo ci kenn kun ki def ma yëkkati parce que dóoru suuf ñoom ñëpp ñu suuf ba si kaw laa la wax ñëpp egguñu ma fii si baatin billaahi wallaahi wa rabbil kaabati Seydina Muhammad yow li loolu yow sëñ bi loolu am na solo mbokk yi kon dañuy jaaree fii rek seet si woon ko bàyyi ko mu def dernier mot tàggatoo ñu jox dig daje rek bu làmb ji gënee jege le 4 avril des na dinañ ñëwaat ñu waxtaanaan ñu xool mbir bi fan la toll ba tey ndax changement am na wala changement amul ndax mbër yi woo nañ ko wala woowuñu ko loolu lépp ñu waxtaan jox leen ko ngi nga xamante ni yéenay mbokk internet yi dañuy bàyyi sëñ bi mu tàggatoo ba beneen yoon rek waaw maa lay sant bu baax a baax Nemen TV Babacar ñu ngi lay sant bu baax a baax te site bu am solo masha Allah gars yi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax na gars yëpp daw abonné ci site boobu muy Nemen TV waaw ñu ngi leen siyaare bu baax a baax di leen kontaane di sant sama sang bi sëñ Abdou Karim Mbacke Balla maa lay ziar baax a baax di ziar sama buntu si Abdou Karim muy jëwriñ Lam Fall ndax man kuréel BMD laa bokk ñëpp xam na lool di ziare jëwriñ Balla Touré di leen ziare di ziare sama papa sama sëriñ sëñ Sidi Mbacke Alxuraan Mbacke Balla maa lay ziar baax a baax waaw di la ziar baax a baax Mbacke Balla sëñ Sidi Mbacke Alxuraan maa ngi koy ziare di ziare sëñ Fallou Galas Lo Gayndel borom Nord Foire jàmbaar kokki googu nga xam daaw 100 millions la joxe waa kokki kooku jàmbaar la te jàmbaar ay bëgg jàmbaar sëñ bi jàmbaar la ku du jàmbaar dum la topp noonu la demee moo tax man naw ko jàmbaar gu mu nekk muy sëñ Fallou Galas Gayndel man koy ziare baax a baax di ziare sëñ Xaas Mbacke ndax sëñ Aydara Mbacke te man koy ziare baax a baax sëñ Xaas Mbacke man koy ziare mu nekk daaru man koy ziar baax a baax di ziar na waa diaspora bi ñi nga xam ne ñoo nekk diaspora moo xam Amérique la ne sama gars yi fa nekk yëpp ku lim juum man jël nuyoo ngeet di ko teg si loxo ngeet ak ama mbay gaz ñoom bàyyi sëriñ gaa yëpp ñu nekk kaana ba maa leen béggee di leen ziare di ziare waa Allemagne ñëpp di ziare sama xarit boobu ñoom Sidi Touré gaa yëpp ñëpp ñi may bàyyi xel ak diaspora bi daal bàyyuma kenn waa Gambia man koy teg si loxo ges bu nice mbay gay waaw di ziare waa Mutaneek ñëpp ñoo xam ñu ngi bàyyi xel di leen nag
essence yi sëñ Touba xewal moo nekk noonu maa leen kontaane baax a baax lépp lu ñu jaamu yàlla si koor gi yàlla na ko yàlla nangu yàlla jégaluñ si rëcc yàlla def si poos yi dara yàlla musal ñu tamasol ñu yàlla na yàlla musal tamasol ñu musal ñu mboolem li loo doomu aadama musal ñu si loolu mboolem li loo doomu aadama musal ñu xewal gu saawaan baawaan def ko si poos yi dara si barakati Seydi wujud Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii laay wàccee kàddu gi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf